La gendarmerie nationale ñu leen di remercier Mansour Ba balaa ñuy def jàkkaarloo rek balaa aada ak dox jàkkaarloo la ma bëgg nga jox ma nga wax ma kàddu gu ak lan lay wax Sénégal bu ñu jëm. Bon, moi je dis d'abord ci billetterie billet supporter 2500 amateur 5000 loge 10 000 francs. di woo amateur yëpp ci octobre dinañ gis ay innovation grandeur nature dinañ gis spectacle haut de gamme di nuyu waa zone 8B Parcelles Assainies bu baax a baax maa ngi leen di nuyu di leen remercier seen teewaay maa ngi nuyu aussi supporter mbëri ci teew di wax ne rek affaire yi neex na amul coow amul xuloo amul xeex seetaan combat bi di nuyu staff Jàmbaar production bi yëpp gis nañ seen taxawaay gis nañ seen liggéey di nuyu waa 2STV di nuyu la presse di nuyu la presse en ligne di nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. que le maire gañ nuyoon nañu léegi dañuy dem directement ci jàkkaarloo bi aagaa yi nii Sénégal yi ngay seetaan lan ngay wax ci surtout loolu ñëwee waaw. di leen wax ne combat bi nee naa la combat jàmbaar la combat militaire yi la combat armée bi la maa la ko tuddee maa jël combat bi jox ko armée bi jàmbaar yi nekk ci àll bi di reyante Sénégal ñi leen di fàtte souvent te yi nekk ci àll bi di rey seen bopp. voilà am na solo. voilà maa ngi leen di bàyyi xel toog ci combat bi di ko jox Baye Fall aussi combat Baye moo tax ñàkk jëruñu tey du ma leen ko jox ba pare du ma leen jox ndam kon yàlla mu yorum na ndam yàlla mu yàlla may ndam yu du ma wax lu bëri du ma wax lu bëri parce que lii mooy yoon dafa war a lii def naa ko simb naa fi yaa ma gën a xam kon lii dafa may neex daal lii dafa neex li muy def dafa neex gaay jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce nga ama Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Noreyni Modou benn wax laa lay wax fan yi laa ko jógee yàggul dara ay jaaraat la rek ndax de sëñ bi moom woo fan yi fii ma toog fii sëñ bi toog fii Cheikh Ahmadou Abdou Khoudoss toog nii sëñ bi toog nii sëñ bi taxaw na la kon bagage yi fi ba léegi kon ci day xaar Modou combat bi dafa tax dama bitim réew INSEPS laa la doon nekk déggoo ma de fi mbëri baax yi di dem am naa moyen pour dem fa am naa lépp lu ma toll sax demo laa bu ji xam nga lan moo koy daan bàyyi daal brut jërëjëf borom Touba waaw combat bi dem Touba Sikori génn Touba Sikori dem Sikori waaw di tarbil fépp tamit di taalal sama loxo da ngay taalal si loxo bu baax a baax borom Sikori sëriñ Kala Fall ndigal kala ba muy 3 fois ama fayam ndigal kala maa ngi leen fi ñaanal nga yàgg lool te ànd ak wér di sosoo di doog si ndigalu sëñ ndigalu kala léegi buñ jugee noonu laa def ak moom
da ngaa wax kii waxoo Zoss. Zoss moom moo taxaw di keneen taxaw. le 8 day xaar ndax ne daa am lu ma booleeg moom. jërëjëf borom Touba. non bu loxo bu la dégg. gars yi s'il vous plaît. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba. ah daa noonu la demee jërëjëf loolu mooy yoon quoi gars yi fair play rek kii lam moo ñu boole abit moo ñu ciblé ari ba ñu taxale da ngay xaar. bu abit ciblé dama koy daan incha allah waaw ci kàttanu suñu borom mën a abdi ciblé le 8 incha allah man nag ci kàttanu suñu borom rek a yor doole bi daal maa ngi koy ñaan yàlla bu may ma doole le 8 noo koy defee noo ko bëgg a defee da ngay xeex si da ngay bëre si noo leen bëgg a ñëwee yéen ñaan ñëpp Zoss. waaw yàlla yor doole kay loolu koy jaru wax waaye kii dama koy daan jox ko ñoom juróom ñoom nang baala ñoom Zoss booy Zoss kaasa ñu defaral ko nga xamala Zoss jeudi passé man ak yow ñoo nekkoon ci guddi bi ma jugee ci aada ci yow laa jubal bi ma ñëwee dama fekk sa kanam ma laaj la nga ne ma dama doon xeex te combat bi damay ñëw defaral si booy bi damay xeex ak moom. teg dama xamul lu ngay xaar moo tax muy simba nii xam nga moom li muy def nii mooy neexal signature yi daf may neex li muy féree nii plaisir la ci man yàlla xam ne bu ko def woon ak signature bu du neex parce que xale la da ci toog xeex bi ci nga waxoon ci nga nekk ba. mais bul fàtte ne kii MMA laa koy indi soo bëree ginnaaw géej lañ jëm indi serpent man a yow côté ñu jow gaa nga foofu man a yow ñu def ñu xool kan mooy ñu demoon na xale yi wax benn jooy laa lay jooy. fàtte ne benn jooy laa lay jooy. naa ko duma ci làmb ji yóbbu ko MMA yi jubu ko leer laa ko incha allahu rabbi combat bi la ñu xam ne Ada Fass daa juumoon moo tax man jàmbaarte moo tax ma ñàkk sama làmb jële bii nii damay confirmer am fu ma bëgg a jëm ci làmb comme li ma ko wax fu ma bëgg a dem ci kàttanu suñu borom moo ma koy xàllal te incha allahu rabbi bi histoire jeudi bi ma ko gisee kanamam daa néew te nee na dafay xeex ak yow. man fu ma bëgg a jëm ci làmb la déggoo ma kii moom déggoo ma ne Sénégal dañoo ñàkkoon Coupe d'Afrique ñu am ko kon waa Fass daa am mu sa ñàkk te ci kàttanu suñu borom bi yàlla rek mooy waaw man dama nekkoon ci yoon bi damay nekk ci yoon bi yàgg ci loolu bëgg a dam samay morom donc kii du ma téye dama koy daan bu soobee yàlla avancé dem sama yoon loolu laa ñu koy wax bu yàlla moo yor ndam yàlla na ma yàlla may ndam moo ne kii boobu ba léegi mu ngi ci yoon bi mënul egg man 2017 laa dugg ci làmb balaa 2025 wala 26 damaa bëgg a egg am li ma am ci làmb bàyyi làmb te incha allah rabbi sama gars yi Ada Fass xale la màgg na te day gën a màgg loolu la ñu indi mën naa ko koy indi ci kàttan suñu borom damay nekk roi des arènes te force dama koy doon. non loolu moom wax dëgg yàlla du ma ci iñaan Ada yàlla ak xel du ma ci iñaan du ma ci soxor non waxuma la du ma ci iñaan du ma ci soxor mais dama ne la yow dama lay daan lamb ji yow ci kàttan suñu borom dama lay duma dama lay daan ci kàttan suñu borom dama lay duma dama lay daan yow grand frère sama grand frère waaw cër boobu dama la koy jox. joxoo ma cër déggoo ma de joxoo ma cër cër mënu la déggoo ma joxoo ma cër cëru làmb instant amul fi ma joxul cër cëru mbedd am na mais cëru làmb amul ndax liggéey moo ñu boole joxoo ma cër suñu ay supporters yi topp pour seetaan ñu la conseillé ndax nañ la dama lay duma dama lay daan dama gis laa la commencé topp ñaa ànd ak soxna di ñëw restaurant mbay ma la grand ma ma chance gannaaw booy liggéey ba ci kanam ma duma la daan la gannaaw ba mag jar sëriñ Abdoulaye Diop Xaas maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama papa ji waaw dañuy àdduna fi nga nekkoon neex na de maa ngi leen di def jar. sama maagu moo di ko def jar samay morom yëpp laa bàyyi ci ginnaaw moo tax jalu yu bëri fii quoi jalu bi mënul ñaax na de jàmbaar laa déggoo ma de moo de du ma taay di ko wax 4 victoire laa am 4 dara defet 4 bëgguma wax quoi na de yaa bëgg na ko duma dama koy daan kii dama koy duma daan mbokk yi combat bi mi ngi war a am loolu jàmbaar yi ñu wax nii ñoom ñëpp xam naa leen quoi daa am lu ñu seet man ak yéen dinaa ko duma dinaa ko daan yow soo du duma ni maa lay duma daan yow dinaa Anaconda yow dinaa la liggéey dinaa la liggéey combat yi fële ñëpp tamit sama gars yi Abakara maa ngi koy bëggee bu baax a baax waaw defal nànk li nga wootee combat bi mi ngi war a am le 8 novembre Ada Fass Zoss
Zos ñu bàyyi la nga woo waa àdduna ca la nga neex wooteel non man damay woo àdduna di woo Sénégal di woo en monde entier xoolal yii ñuy def nii aara yow da nga war a joxe un bon exemple yow foofu lañ toll fair play la man musuma leen jëf lu ñaaw fii lamb la rek lamb day jeex déggoo ma de lamb moo ñu boole à part lamb nag leneen ci biti ñun mu nekkoon jël ci suñu bopp bàyyi lu waxu ci biti déggoo ma de mais ñëpp lañ leen a jàmm bàyyi waxu ci biti booy noonu mu ay déggoo ci biti yëpp ci biti loolu ci biti da ngeen ko mais barke alquran da ngeen tëj mus ta def ci àdduna maa leen ko wax ci ci am da ngeen tëj loolu mus ta def ci àdduna ay ci bépp côté man maa la ko wax non man laay woo actuellement everybody like matter from United States like you know Islam ji you know saying Fabrice Touré xam nga sama grand kër yi gars yëpp nañ ñëw quoi xam nga gars yi jàpp ci làmb ji xam nga rax ji pro Fallou xam nga Sénégal monde entier maa ngi woo ñëpp daal di leen jox ñaamay ñu ngi lay déglu rek song ñaamay na la song incha allah loolu wa Pape Maysa ñoom ñi nga xamante donc xam ne làmb ju neex la bu war a neex la yaa ngi ko bëre ci jàmm ak fulla ak fayda li muy wax ni ba wootee Ada Fass waaw maa ngi woo ñëpp di woo Fass Colobane bu ñaay fukki bënc ak ñaar Dakar yëpp maa ngi leen di woo waa Pout bu baax a baax a baax di woo waa Fouta bu baax waa Sokone maa ngi leen di woo bu baax man sama yaay Sokone la juddoo dafa tàng rek waa Fouta